Il a téléchargé l'application des médias sur Play Store ou la App Store. El Hadji Ahmed Aidara, le grand-mère tout habillé en noir, l'éminent par force. maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci sa plateau sa waxtu bu baax wi. waxtu yaa ko moom plateau bi yaa ko moom heure bi tam yaay borom matinal bi yaay borom. date bi tamit saw ma sax. sama date la. voilà loolu moom yàlla def na ko quoi. waaw biti la fanaan grand Siré. oui mon grand le professeur Lumière Aïcha ça marche. le grand-mère bien sapé comme date. waaw dañuy jéem rek topp ginnaaw rek. ah non yow kenn du yow sama rakk jaa ngi noonu foofu. waaw. moo ma génne ci rafle de. baax na daal xaram rek laay xaar. mais à part baax na daal. jamono jii de tama ëpp may buum de. laaj koy xaar de ndax mi ngi fi di séddale xaalis kay yor na. Badou ah bon day baal. ah loolu de nëbb na ko. am na lu ma may ci suba gi de am na lu ma may nekk ci suba gi mais du xar te du xaalis te ñaar yooyu laa soxla. te jox na la ci bu duñ toll nii moom lu ma waay jox te joxoo ma xaalis wala xartu ñetti xaa yi. non. xar dee xaroo. non dee xoo. dee xoo kooku moom Siré moom génnee na ko ba pare. voilà mais Siré. waaw grand. Siré gis nga xam nga fan laa àndul ak yow. waaw. gis nga dëkk day dox. waaw. ay réforme tamit di am. Siré. waaw grand c'est normal. ay réforme dëkk. day dox ay réforme di am. tout à fait. même bi sama maam nekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ay réforme da doon am. absolument. xanaa xamoo ne weeru koor. bëccëg guddi suba ngoon amul woon jotee ak sa soxna. weer sellal. ca jamonoom ne comme que ñu naan ànd ak ñoom yàlla da leen a dénkoon mandute. am ku ñëw ne ko mbir day am na. ndax maag sama soxna démb lii yàlla dikk. temps Jibril danaan ñëw mais instant bi Jibril. voilà. léegi nag ñu ne. jamonoy toog xaar ndox ak dugub amul jege madam. waaye diggante dog ba salaatul xayru mina nawm bi. yooyu. dégg jubanti. waaye ay réforme yoo xam ne yaas. commission nationale bii ñu fi tegoon pour les réformes institutionnelles xaw ma lan bu Amadou Matar Mbow. mais ñaata xaalis lañ fa def. dañoo toog ba mu pare xam nga lan la leen ci tegal moom Macky Sall damay xool man lu ma ca arrangé. ma def ko wala ma jóg. ngeen dépensé ay millions yu dul jeex voire même milliards. dialogue bi tamit loolu la. code pénal code de procédure pénale bii nga wax barki Dembo Ndiaye lañ fi indi benn réforme. tudd wàllum terrorisme. ci biir géej gi ak jéeri ji. manifestation lii ku ne joxe nga sa version mais lan moo ko indi coow yi fi amoon barki Dembo. dëgg loolu dëgg wax nga léegi nii ci code pénal code de procédure pénale ñëw indi code électoral. mais L31 L32 mu soppi ko tey def ko L29 L30 lan moo ko indi. mais ñaari nit lañ ci ciblé tudd leen ci mooy ñaari kaay roof ko ci biir indi am réforme teg juróomi at sans sursis doo bokk mais yow mënoo di dem élection yemu ca de toftalaat ca encore parrainage dafay mës a am pour les candidats indépendants parrainage li ngi dañoo yaakaar ne parrainage lu bees la déedéet li Macky indi kay mooy lu bees buñ joon taxaw ne candidat yi du weesu loxo mooy lan 5 juróomi baaraam ya dikk moom bun ci boppam waxoon ne résultat yi du weesu juróom fukk ak juróom-ñett mbir mi ñoo nekkaat 58%. maanaam Macky Sall lépp lu mu bëgg a def bañ nit ñi ŋàbb ko wala waa bitim réew ŋàbb ko da koy légaliser koy dugal ci loi indi ay réforme indi teg dugal ko ca kat mooy wax ne lii du yoon la loi c'est la loi yow yaa ko wax mais quelle loi moom daal lu ko arrangé daal la koy natte ba mu naayis bu ko ci encouragé. les latins réew mi nag nit ñi dañoo war a dem élection mais yow wax nga ko léegi nee nga. session ordinaire ak section extraordinaire bi moo am. xam nga la moo tax mu toog boobu léegi deful dara. lan moo tax. Macky présidentielle yi rek la Sénégalais xam ne élection présidentielle yi le 24 la mais député waaye dañ doon revue de presse nag waa dina am du am dina am du am. wii beeg noo bi am na amul amuñu budget ba moom moo ni day génnee 3 milliards bu dee problème mu xaalis dox. député local yi ñaata yoon. léegi moom il faut mu bàyyi ba date boo xam ni CEDEAO da ko ci 6 mois
d'une élection boo nekkulee nguur waajaloo sa bopp doo pare mu njatt ko fa 6 mois opposition bi xaw ma nguur gi de seen candidat yi moom parewul mais moom pare na parce que mooy organiser mais opposition bi mënul pare li Mame Mbaye doon wax léegi nii wuy ma le maire du ñu ànd opposition bi xanaa moo tax problème mu démocrate yi ak républicain yi au niveau aux États-Unis ñoom dañoo régler seen problème boobu da ngay bokk fii wala nga bokk fee waaye ne pour xel ngeen créer 300 et quelques partis mënu fa ne mënuñoo juboo loolu moom gis nga Malick Gakou ak Déthié Fall yëpp waaw l'opposition il faut qu'il y ait une liste unique patati patata mënul ne Macky Sall ci boppam dana am ay nit ci opposition bi te dina créer ay liste pour néewal doole surtout ak mode de scrutin bi. mais ma yokkal la ci benn sax le président Macky Sall a un peu perdu de sa sérénité depuis 2019 déjà 2019 résultat yi nu mu bindoo avec l'arrivée en puissance de Sonko ak ñëpp xam ne affaire yi nu mu fa deuxièmement li fi xewoon mars daf ko traumatiser li fi xewoon Fouta Tampi daf ko boo xoolee président depuis un certain temps tout c'est dans l'urgence état d'urgence procédure d'urgence état d'urgence et pour un décideur c'est assez symptomatique d'une perte de sérénité que ça veut dire qu'on n'est plus à l'initiative on n'est plus maître de l'initiative et loolu mooy war a ne tey code bi bu ñu ko voté wul woon démba ça veut dire que du point de vue légal juridique Sénégal amul droit organiser selon la CEDEAO élection bi donc il y avait deux impératifs yuy xeex l'urgence et la démocratie les gens ont sacrifié la démocratie pour l'urgence waaye leen foofu terminé yéen kaa ñëw ñun ci code Covid électoral virusul delta bi day ak ñàkk a waxtaan bu jubóo bi waaw wax naa sax de urgence moo sonal nit ñi di variant bi ak variant consensus fi am ñaari variant désaccord variant delta merci Yaas pouvoir bi nag mi ngi jubilé opposition bi ñu ngi préparé ñoom seen xeex ban xeex opposition ban xeex Bougane Gueye Dany tibb tànk encore Macky ca Kër Momar Sarr Bougane nee na gis nga nag ak béy yi nga xam ne ñoom la ñu indi woon foofu teg leen fa présenté leen Macky Sall dañ leen a loué fictif waaw ay nag la location ay nag ak béy fictif dañ leen a jëlee foofu ci benn étranger moo leen moom benn fermier indi leen teg leen Macky xool leen lii nguur gi liggéeyu fa bata scénario dama ne wuy ma ndeer ñaari robinet mbedd ñoo fa am te ba mu gënee xel kenn xamul ban année la waaw bu gaana wax du samay kàddu de Khalifa Sall nag expliqué na lan moo tax ba munul dem ci mburoog soow Khalifa nee na man mënumaa nekk Gloria liggéey ak Macky Sall benn cautionné li mu def la comptable ci gestion honte la maanaam gàcce la waaye aussi trahison la war ñi ma àndal la yooyu man xaaf xëjuma ca Sud Quotidien ñëwoon ci jamais dire jamais fa ñu nekkoon fa la ñu nekk de nga ne adna bu musa wax jamais bàyyi li ngeen di wax démb laa ci doon xuloo benn waaye sam note mu naan ma Ahmed en politique on dit jamais Ahmed état xëjul ci nit ma ne mais Ahmed gis nañ fi mburoog sow aussi waaw mais maa ngi fàttaliku ba ñu nekkee ca kaw waaye ana luñ fi doon wax waaye déglu ma fii ma expliqué aywa gis nga xanaa gis nga loolu ñu koy wax parfois dañuy manquer respect sax nit ki si xool nit ba mu neex la nga ne ko état xëyul ci nit xanaa dafa fekk du bor on dit jamais maanaam kooku dafa nekk contraire xanaa warkat mais ñëpp nuróowuñu ñëpp bokkuñu mais chacun gère ses intérêts c'est tout ma ni ñëpp yemuñu biñ fi waxee ne xaafay Gloria bi dama leen du doon Gloria connaissant xaaf waaw yow dégg Sud Quotidien ñëwal ci gars yi fañ nekkoon foofu lañ nekk ba tey opposition bi nguur gi foofu waaw gars yi yënguwuñ de war nañ yëngu de code mu ni ne war nañ yëngu de code un yota ci dossier wu xaaf ak Karim waaye ministre intérieur nee na mais man kaccat ma ca ah oui Antoine nee na kaccat ma ca man lu ma mën ci nit koo xam ni war nga bindu waa wala déet wala nit koo xam da nga war a nekk candidat waa war a ne sama kàttan yeggu fa te loolu du arrêté du décret de loolu ay mbirum loi la war a saa ne ko
yow xàmmeetuma la yow te ñëw ba nga nekkee procureur ca Guédiawaye li nga doon liggéey nekk magistrat yor say diplôme mais bi nga duggee ci association malfaiteurs yi comploteurs yi magouilleurs yi xàmmeetuma du say kaddu yow non waaw du say kaddu de. Ablaye Wade 86 ans ngeen signe ko ak doomam di fan lii lan la Ablaye Wade dimbali ba dimbali seen patron yow to ñëw moom man day jeex ana Amadou Ba ma ngay nelaw ana Madior Fall léegi wàcc naa wàcc bay laal mairie jóge ministre de la justice bay laaj mairie ci ngeen ana Ali Ndiouj Ndiaye. ana Ali Nguy ma ngay bay ñaam bi ñoo dañuy kaf rek. ngay bay lan. ñaam bi boobu mu jeex. bu loox mooy bu dijj bi. mooy bu dijj bi ana mu tey bu loox lay bay lan mooy pulo. ñaam bi mooy ñaam bu dijj bi. bu dijj bi naa la yóbbu vacances Kajoor. dee cafal nga leen dara seen incompétence jël seeni RC renseignements généraux ñu topp opposants yi di leen taxal jël leen débat bii nga xam ne da ngeen koo indi ci suufu gañoo waaye yéegal leen ko waaye dañ ko yéegal. dañ ko yéegal loolay dëgg balaa ñu koy débrayer. laas yéeni kaa ñëwal ñu ci ñaari kaa yaa ngi nii waree ngi nii yee yaa ngi nii mu ni yaa jàll. le maire way mu ni suñu laa mu ñëw ñun ci face to face baa ngi nii triple S. voilà ñu ni Bombardier nee na ragal amu fii xeex rek Balla Gaye ne ko jël sama revanche par force raag ba naaw. Le quotidien yéene kaay nañu consensus sur les désaccords waxtaan ba jubóo bi amul ci waxtaan ba jubóo les deux cas dominent les débats amendement yëpp la gars yi rejeté ndax am dialogue politique bi am na njëriñ nag. lu dul that's the question laaj waa ngoog moo tax kii xam nga tontu bi lan la. waaw lu dul dajale xanaa Macky Sall ak Idrissa Seck. hooy ak ñoom Omar Sarr Gloria dugg Karim ci bu njëkk ba génn dem ana Idi. laaj naa la Idi Yaas dimbali ma ak Idi waaw Yaas bàyyi di ma laaj Idi Seckle waa. critique yéene kaay ñëw xoolal ñaari atu yàlla yoo xam ne wax ñaari atu yàlla mbel pour rien 2 ans de bavardage de autour d'une table de waxtaan de añ de tappa reer naan ataaya. lekk ba suur secret. tàppan. 2 ans de secret ba pare yéey guro. waaw bu ñu xajee bu. gars yi du yéey guro. daal yéey petit cola. ànd naa ni verre. 2 ans de ànd naa ni verre 2 ans de secret dialogue bi du dara. terminé yéene kaay ne xam nga lu ci gën a dee. moo commission nationale réforme des institutions yi waxoon ni amuñu ma taal boobu. laaj ma ñaata lañ ci dépensé. 1 milliard 200. tubarkalla. ñu ko defal. ay dama ne li Amadou Mahtar Mbow doon def ak Famara Ibrahima Sagna dialogue bi ak commission bu 1 milliard 200 laaj ma fan lañ jëlee xaalis bi. contribuable Sénégal. askan wi ñoo joxe. dégg nga loolu direct news ñëwoon ñu ci Abdou Khadir Gueye nee na mais Alioune Ndoye dafa war a dem parce que maire da nga war a tëddee njaaxaanaay nii te moom tëddeewu ko l'observateur ñëwoon ñu ci voilà xoolal li ñuy wax ak li ñuy jëf comme yàlla ak yàlla ci corona li ñuy wax ak li ñuy jëf comme yàlla ak yàlla toog leen seen kër léegi Wally Seck nag journalu Futurs Médias bi nee na delloo na avance waaw delloo na ko bàyyi na mu sedd. waaw bàyyi na mu sedd plainte bi mu plaintoon ñoom Oustaz Matar Sarr retiré na ko 24 heures yéen a kaay ñëw ak ñun xoolal sincérité zéro ku ci toog sa biir la tax a toog gis nañ fi Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky tey dara li ñuy wax gëmuñ ci dara moo tax madame Soxna Dieng Mbacké mu sëñ Modou Kara PVD nee na waa dialogue bi kon lan moo nekkoon njëriñ. aywa. non dañuy laaj nit ñi dialoguer pour am consensus te démb ca assemblée nee nañ opposition bi nii lañ jaar nii waa kon yéen loo leen doon dialoguer ak yéen lan ngeen dialoguer. yéen dañ leen di laaj lan ngeen dialogue secret wala ko dinañ nañu
dialogue secret. roppalaan gi de dem na démb Mauritanie. dem na mujj Macky naa inauguré nañ ko. Macky volom bu njëkk. voilà dem na. Sénégal. gis nga déclaration de patrimoine bi. Seydou Ndiaye Diakhaté nii. mais of nag lan lay def. bu dee ñetti nit ñoo xam ni neex naqari. assujetti la ñu wax de neex naqari. dañoo war a def seen déclaration de patrimoine mais ñu lànk. taxaw rek lu ñu nëbb. mooy li ñu doon wax. Macky Sall daal boo faree ci moom lu la neex defal boo farul ci moom la moindre erreur virgule cas tuuti loi bi dal sa kaw. kumba am ndey kumba amul ndey. boo fi am Abdoulaye Matar Diop nag nee na bu dee bëgg nañoo voté loo criminels yi wala ñu def ay giraawaale dañ leen soppi code bi code de procédure pénale. Baara Doole Mbacke boo ko gis-gis nee na ko yow Matar Diop grand sëriñ yow ndekkee ndoo la ak Senghor añ ak Abdou Diouf reer ak Ablaye Wade bëgg laa añ. wala goûter couchant. non ma xam nga waa ji li mu waroon wax daf ko waroon wax ni jamonoy Senghor yow yaa jëndi woon mburu ñëw ndekkee gars yi comme ça mu mën a nekk tay mi jamonoy Senghor moo jëndi woon mburu mi ndax jamonoy Senghor xale la mi ngi doon jàng ak yooyu ndekkee ko ci Abdou Diouf añee ko ci président Macky reere ko ci kii bi loolu moo gënoon logique mais amee dama benn affaire ma la bëgg a nettali mooy une minute jot na des non pour mettre un peu de en 2001 waaw pour wax leen ne palais lan moo tax souvent gars yi lu xew ñu ni nañ dialogué ndax lekk day am palais laa leen bëgg a nettali 2001 Ablaye Wade da doon def débat public man dafa ak sama benn copain séeréer moom musul woon dem palais bi ñu demee palais xam nga boo demee palais da ngay am entrée après place de résistance sa waa yi ñëw ci entrée bi dóor pour moom yëpp yi fa la yem bi entrée jotee gars yi débarrassé indi yàpp bi comme séeréer la saa biir ferte bu lekkee day wàccu tax na xool la ba ba léegi sax yóbbu ma mais débat amul palais voilà donc c'était un dialogue de secreto de autour d'une table de clim de yey gros de prendre un verre de petit cola c'était un dialogue de naxaate de dil de mburu de soow et de suukar bi ko war a suukar. et de gloria. voilà et de gloria oui alaaji. merci beaucoup très cher. et de naan jinjeer voilà. et de naan jinjeer alaaji am na lu mu ci boole. ak i reen nee na et de naan jinjeer. ak i reen. ak reen. lekk ay neem. dialogue de caa. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara merci beaucoup Mamadou Fofana bul tardé ci dégg nga.